asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte ak kontaante bu baax ci bàyyi xel gi ngeen ñi bàyyi xel fii ci Ndindy Média TV ngeen gis yoon bi ni mu mel mooy yoon bi nga xam ne moo jógee corniche Daara Jolof jëm Kër Baay Laat jaar corniche Sëñ Modou jëm garage muy tali boo xam ne yoon wu doy waar la oto yi buñ fay jaar ci coono yu métti lañ ciy jànkonteel sareet yi même chose. même nit ñi dox sax dañuy am jafe-jafe pour maanaam traverser yoon boobu noonu waxuma la oto yi nga xam ne dañuy taxi wala kalando yi mooy lu métti yéen a ko gisandoo seen bopp nii instant yi 4x4 bi gis ko dafa taxaw ñemuut a dugg fii ci biir ndox mi parce que mi ngi bàyyi xel ne mën na dugg am leneen lu ko fi gàllankoor kon ngir yàlla ak yonent bi noor yaatu noor mën nañ cee liggéey tëli buñ ci bëgg liggéey ci biir dëkk bi ci Touba